ma ne ko góor gi dafa am loo xam ni xajaluma fa mooy digganteem ak Maodo nanguwul mukk ma dem directement ci Maodo te jaaruma ci moom nanguwu ko mais am na loo xam ne nag sañu ko mooy sama diggante sama turandoo xaju fa xam na ko foofu moom génn na ci loxoom ba mu jeex takk directement lay dem ci moom waaw moom xam na ko moo tax yoonam daawu ci nekk waaye Maodo nag bëgg na bala ma faa def dara jaar ko ci moom waaw waaw loolu it moo jaatu waaw loolu itam moo jaatu ba tax nañ ci boobu situation rek la ñuy nekk abadal abidin muy sunu kilifa bu nu soxlaa Maodo wax ko mu waxal nu ko Maodo bu ma soxlaa Cheikh nag mu xiddi kooku moom sama affaire la maa ko moom dara la ci mënul waaw dara la ci mënul nag parce que itam nag ndeysaan mais Maodo moom nanguwul dara ma def ko te jaarul mu ko ci moom yàlla xam na ko moo tax sax seen ñaari photo yi bu ma ko fekkee ci néeg dama am benn habitude bu ma fekkee photo Maodo ak bu sëñ Babacar ci néeg dama koy fóon waaw wante bu fekkee ñoom ñaara fa nekk bu sëñ Babacar laay sañ a fóon mais bu Maodo duma ko sañ a fóon dama koy bàyyi moom mu fóonal ko bopp toujours nag waaw toujours yàlla xam na ko waaye bu dee sama turandoo moom rek xam na ne xajul ci diggante bi wax dëgg yàlla